salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diiné 4 TV ñoo ngi leen di nuyu baax ziar leen ñu dellu siwaat ak yéen ci tomb yi ñu doon ànd ak yéen mooy ñi bëgg a xam seen étoile wala seen tabian maanaam ci tënk li tubaab di te médium nga xam ne nit ki su ko xësee xam di ci dox ak dundam lu bari lu naroon a jafe mën na am war a mën a yomb ci bu xamee laka la war di saraxe ak lan la waral di yan heure la war di faral di jóg lu baree bari ndax sarax léeg-léeg nit ñi di ko digle lu baree bari mais sarax ni mu mënee defar bu dee ci wàllu ñaan ni la mënee yàq loolu ñu bàyyi ko xel ndax nit ki nga xam ne tabiam dafa nekk lu mel ni safara ñu di ko saraxalee ndox kooku dañu koy lor kon yooyu nag dafa mot a xàmmee mot a ràññee kon mel na ni am na ñaari tur yoo xam ne ci la ñuy ñëw tey dafa mel ni xawoon naa yàgg ci commentaire yi xamatuma sax ndax tontu woon nañ seen borom ak déet waaye ñu jaaraat ci rek muy Fodé Fall ak Ibrahima Ndiaye dafa mel ni xaw naa def diir ci commentaire yi leneen li ci topp dinañ tudd benn ndomb boo xam ne xëy na njariñam wala li ko tax a jóg bokk na ci li ko mag ñi daan jëfandikoo mooy nit ñi nga xam ne dañ daan yor dara bëgg koo jàllale dëkk ak dëkk te bañ way takk der yi maanaam dogale leen loolu lu am solo la ci ñenn ñi nga xam ne dañuy liggéey yenn yi comme nit ki nekkoon Jurbel rek ci misaal yor benn or bu bari war a jóge Jurbel dem Dakar te mu xam ne même su légalee sax suñ ko jàppee takk der yi jàppee danañ ko fitnaal wala nit ki nekkoon France bu ko jóge foofu yor benn or war a dem ak moom Dubai wala mu yor benn or wala dem ak moom beneen réew wala sax yeneen marchandise yoo xam ne yor na ko te mënuma koo tudd noonu ci vidéo bi waaye daal alakuli àll ndombal koo xam ne xam naa dinañ ci ñëw ci njeexantalu vidéo bi wala beneen yoon parce que li ko taxoon a jug daal bokk na boo ko xasee takk te mu nekk nga juróomi gaw yi yàlla suñu borom mën na laa dimbale ba marchandise moo yor mën nga jàll dëkk ak dëkk bi nga bëgg a jàll bi nga bëgg a dem te way takk der yi duñ la fitnaal kon loolu lu mat a bàyyi xel la am na solo ñu ñëw kon ci ñaari tur yooyu ñuy waxte mooy Ibrahima Ndiaye ak Fodé Fall kon bu dee Ibrahima Ndiaye tabian bi mu amee naar yu la naar yu nag suñ ko waxee moom mooy safara la comme ni ma ko waxee bu dee Fodé Fall tabian bi mu amee safara la te étoile bi di mustari moom Fodé Fall ñu bàyyi ko xel sarax yi nga xam ne moom la war di saraxe nag moom Fodé Fall bokk na ci sondel mu koy saraxe lu bari ak togg ceeb moo xam ceebu jën la wala ceebu yàpp wala ceeb bu mu mën di togg mu daal di koy maanaam saraxe bu dee ñetti ndab baax na bu dee juróomi ndab baax na bu dee juróom-ñaari ndab baax na li mu war a faral di bind lu bari di ko sangoo tamit moom Fodé Fall bokk na ci tabbat yadaa ba mu jeex waaye nag aaya bu mu jot daf ciy dugal wa in yakaadu alladina kafaru aaya bu mu jot dugal ci wa in yakaadu alladina kafaru ba am 92 tabbat yadaa bu ko defee mu daal di koy tàngal boole ko ak xay di ko sangoo loolu dina ko dimbali lu baree bari moom Fodé Fall étoile bi nag heure yi muy taxaw bu ñu jëlee dimanche ci guddi gi ñu njëkk a jël guddi gi 7 heures bu jant bi du so rek étoile am day daal di ñëw taxaw moom Fodé Fall bu demee dafay dellu si waat 2 heures du matin boo jëlee altine ba tey ci guddi gi ba seddi mardi étoile am day daal di ñëw taxaw 23 heures bu demee dina dellu si waat 6 heures du matin boo jëlee lu mel ni mardi ci guddi étoile bi day daal di ñëw taxaw 20 heures bu demee dina dellu si waat 3 heures di matin mu bàyyi ko xel bu baax a baax kon Ibrahima ngi noonu xawma astafurlah Fodé Fall ngi noonu ñu bàyyi ko xel bu ñu jëlee Ibrahima Ndiaye Ibrahima tabixa bi safara ndox la tabixa bi ndox la Ibrahima tabixa bi ndox la biddiw bi di mustari tabixa bi ndox la biddiw bi di mustari sarax yi di lépp luy fiir yi rek mën na koy saraxe ak di njar soow
wut mbiskit def ca wut tàndarma dagg ko maanaam mu xolli ko génn xox bi ci biir def ca soow ma bu ko defee suukar ko di ko sarax ay xale yoo xam ne majeur guñ maanaam tàmbalee guñoo am bàkkaar lool nag mën na dem juróom-ñaar ba xëy na fukki at mu di leen ko sarax moom Ibrahima Ndiaye li nga xam ne nag war na ko bind te di ko jëfandikoo muy yombal dundam dëgg mooy iza jaa nasrullahi wal fath ba mu jeex 92 fois la koy bind waaye su koy bindit baatu afwaajan saa su ci excès da koy baamu ba 92 baamu afwaajan da koy baamu ba 92 daal di koy eggale saar wi tamit 92 fois la koy bind moom Ibrahima Ndiaye étoile mi nag bis yi muy taxaw ak heure yi bu ñu jëlee guddi gi ñu njëkk a jël guddi gi bu ñu jëlee mercredi ci guddi nga xam ne da nga naan ba seddi jeudi étoile bi dafay daal di ñëw taxaw minuit kon minuit la étoile am taxaw nga xam ne benn yoon boobu lay génn bu ñu jëlee jeudi étoile bi dafay ñëw taxaw 21 heures jeudi ci guddi bu demee dafay dellu si 4 heures du matin bu ñu jëlee lu mel ni aljuma ci guddi ba seddi samedi étoile bi dafay ñëw taxaw 1 heure nga xam ne benn yoon boobu lay génn bu ñu jëlee lu mel ni samedi ci guddi ba seddi dimanche étoile bi dafay ñëw taxaw 22 heures bu demee dina dellu si waat 5 heures du matin mu bàyyi ko xel bu ñu jëlee bëccëg gi nag kon bëccëg gi nga dal di jël dimanche nga ne kon étoile bi dafay daal di ñëw taxaw midi nga xam ne benn yoon boobu lay génn bu ñu jëlee lu mel ni aljuma ci bëccëg nga ne kon étoile am dafay taxaw 11 heures ci bëccëg bu demee dina dellu si waat 18 heures bu ñu jëlee lu mel ni samedi bëccëg gi étoile am dafay daal di ñëw taxaw 8 heures ci suba si bu demee dina dellu si waat 3 heures ci ngoon maanaam 15 heures nga jël lu mel ni mercredi bëccëg gi étoile am dafay daal di ñëw taxaw 10 heures bu demee dina dellu si waat 5 heures ci ngoon kon lii mooy li nga xam ne moom mooy étoile am moom Ibrahima Ndiaye ak saraxam comme ni ma ko waxee ak li mu war di bind di jëfandikoo ñu bàyyi ko xel bu baax am na ñuy wax laajte lan mooy waral ci maanaam lan mooy waral maanaam ngóora gu manqué maanaam ñàkk kàttan lan moo koy waral xëy na bi may def introduction vidéo bi tudduma ko woon waaye loolu li koy waral yaatu na lu bare ci borom xam-xam yi ni ñu ko expliqué bokk na ci nit ki nga xam ne dafay jël loxoom xam nga deru sàkkara ak deru loxo bi bokkuñ loxo bi nee nañ der bi ci kaw noonu dafay am tooke nit ki su fekkee dafay tàmm jël loxoom di ko raay ci awraam foofu noonu di ci fowe lool mën na dem ba sonal ko nga xam ne dina tax ngóoram gi mel luy wàññiku parce que si di dem ba mën na ñàkk dëgëre te nam doon dëgëre ba tey tamit bokk na ci foo mu bëri maanaam di jaxasoog jigéen lu bari ndax nit ki bu fekkee ci misaal bi muy am 12 ans wala bi muy am 13 ans wala âge bu mu mënti am daal ci la tàmbali di seq ak jigéen comme awra bi ko yàlla jox ñu baal ma ci baat bi siddit la rek maanaam siddit bi ni muy taawi ko noonu di dem ak a ñëw day taawi ko di dem ak a ñëw bu yàggee day bàyyi ni nga koy xamee mooy lu mel ni nga am benn élastique nga di ko taawi lu bari da ngay dem ba daanaka loo ko taawi mu taawi ko bu yàggee nag day bàyyi léegi nag loolu xëy na li ko ciy dimbale mooy mu xool nu muy def ba renforcer ko waat ci yenn xeetu garabu ngóore yi mu xam ne wóolu na ñi ko defar loolu bokk na ci ba tey tamit bokk na ci maanaam li nga xam ne daf koy def lu jëm ci wàllu rab loolu moom beneen domaine la lu jëm ci wàllu rab nga xam ne tey dafay téye siddit yi wala sax bu tiimee soxna si nga xam ne moom la ko yàlla boole mu war a sëy ak moom daanaka bu koy tiim rek di yëg boppam daal di daanu loolu bokk na ci ba tey tamit ki nga xam ne dafa yàgg di li ñuy def maanaam li ñuy tuddee masturbation nga xam ne dafa yàgg fo moo xam dafa daan bu soxlaa boppam day jël awraam di ko fawe nen wala mu koy riis ci fenn ngir yëg boppam loolu dafay dem sax ba pour mu yëgati boppam ci jigéen du yomb nga xam ne mu dem def lam daan def lam aadawoo
moom mooy gën a yëg ci boppam mooy gën a yomb mu yëg boppam ci jigéen yooyu ay xeet yu baree bari yoo xam ne maanaam dafay am waaye ala kulli haal bu mu ci mën a doon rek bu góorgóorloo la mu doon def maanaam bu fekkee ko doon foo waxtu wu nekk ak jigéen mu daal di koy bàyyi te jël yenn garabu ngóora yàlla mën na ko ca dimbali parce que ñàkk ngóora ak gaaw a daanu loolu bokkut am na nit koo xam ne day gaaw a daanu te it souvent nit ñi xëy na ñu baal ma ci baat bi li doon tane xëy na sax xam naa loolu lii tane mooy nit ki souvent mu xam ne buy jotee ak soxnaam maanaam ci première round bi su fekkee mën naa ko tudde noonu ci première round bi xëy na mën na gaaw a daan waaye ci deuxième bi mën na yàgg kon nag xëy na sax bokk na ci li tane bu wéeteeg soxnaam ñuy fo di fo ba ci mu yëg boppam bu ko defee bu dellu si waatee dina mën a yàgg ak soxnaam yooyu daal yu baree bari la yoo xam ne xëy na yaatu na waaye yenn garabu ngóore yi baax na ci bu fekkente ne amul benn effet secondaire bu muy def ci sa yaram wala mu nekk ne yow sax da nga allergie liñ defare garab googu parce que boo ko allergie mën na la jural ay conséquences yu bari kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax yemani foofu yàlla def jàmm ak salaam juste li ma waxoon dinaa ñëwaat sax mais comme yaataloon naa ci lu bari ci ndomb gi xëy na beneen yoon dinañ ko defal vidéo spéciale waaye daal ci wàllu ñi nga xam ne dañuy déplacé wu dëkk ak dëkk te bagage bu ñu yor souvent gars yi dañ leen di jàpp ay trafiquant di nangu seen bagage yi wala dëkk bañ nekk di jaay moo xam bitim réew la wala Sénégal gars yi homme de tenue di leen sonal te it boo xoolee genre ndombo yi ñu koy am mën nga doon gis groupe ñu ànd di kenn am ko ci police mën na ñëw yóbbu ñëpp ba mu des kooku te loolu mag ñi souvent dañ ko daan defaree ci garab yoo xam ne ñu ngi ci diggi àll bi lu mel ni ay garabu xoos yu bari daal yoo xam ne dañ ko daan defaree ak ay xeetu jat te yooyu nag xëy na moo ngi fi ba léegi am na yenn gone yoo xam ne am nañ ko kon yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraanul karim jërëjëf